إلا الله لا إله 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 إلا الله على جسالهم يا بركة يا بركة يا بركة على جسالهم يا بركة يا بركة يا بركة على مصباح يا بركة يا بركة يا بركة على مصباح يا بركة يا بركة يا بركة على بابو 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 يا بركة يا بركة يا بركة شيخي إبراهيم دندل تغير آمين جبركة با شيخي إبراهيم دندل تغير آمين جبركة يا يوسف النووي دندل تغير آمين جبركة با يا يوسف النووي دندل تغير آمين جبركة با يا يوسف المغني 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 دندل تغير آمين جبركة با ما شاء الله ما شاء الله salaamaaleykum beneen yoon man maa ngi tudd Pape Diawa Daarul Muhibbin Jama Fara sababu Daarul Muhibbin bu Ngodiba man maay porte parole sababu Daarul Muhibbin bu Ngodiba macha allah siyaare bi niñ ko bëgg a taxawee ren mooy ñu ñëw bés bi am sécurité ci wàllu yëpp ndax programme boo gis bu ne sécurité mooy P mooy 2 mooy 3 maanaam bu ma waxee lool mooy avant mooy pendant mooy après waaw ci fànn boobu lañ taxee pour ci siyaare Ngodiba waaw sababu Daarul Muhibbin daf da ay dëkk yu fasantikoo ñoo xam ne ñi ngi bokk ci Daarul Muhibbin ni ko sëriñ bi waxoon rek képp koo xam ne yaa ngi bëgg a ñëw Medina Baye te dëkk fii Ndukumaan xemal Ngodiba ci Cheikh Alhaaji Babou Ba ñooñu nga xam ne ñoo dëkk yooyu nga xam ne ñoo jokk ci Ngodiba dañuy am ay programme yooyu am nañ ci ndigal yooyu nag la sabab bi di taxawee fépp foo xam ne programme am na fa bu ndaw yëpp demul itam danañ délégué ñoo xam ne ñoo ñu fay teewal ci biir Sénégal yëpp nag am na romb na sax Sénégal mën nañuy wax Gambie ci la fépp foo xam ne daal yaa ngi jokk Ngodiba duhul Ndukumaan kese képp koo xam ne yaa ngi jokk Ngodiba rek bu am nga programme te sa programme waa sababu Daarul Muhibbin dana am ñu leen fa teewal. waaw programme yooyu saa bu ci sababu Daarul Muhibbin di dem am na ci yoo dañuy def programme ñu ne dëkk sàngam lañ waree dem dañuy jël oto bi mi ngi ñuy xaar bërëb sàngam li ci ëpp dañ naan Ngodiba wala Kaffrine mooy milieu bi. ñu ne foofu la ñuy daje ñu jël oto bu fekkee daf da ci dëkk yi nga xam ne ñu baal ma mun nañ wax ne dañoo xaw a joxe ginnaaw yooyu mën nañuy ñëw ku nekk ak sa waruwaayu bopp. saa bu ñu di dem ci programme li ci ëpp ci suñuy moyen bopp ci la ñuy demee waaye léeg-léeg ñi jël ci benn kees bu ñuy faral di taxawal ñu ne kii kat fi mu jógee sori na nañ jàpp ci lii ndax. danañ bëgg bu mu métti ci moom ndax xam nañ jamono ni mu mel ku nekk ñi ngi bàyyi xel daal bu mu am ngaañ ci li muy dox nii donte du doon ñëpp nag mais danañ am ñoo xam ne dañuy ekkati dara ne dolli ko lii ci sa paas. waaw ñooñ ñi ngi ciy bàyyi xel toujours démb ci guddi rek ñi ngi def benn daje li ci ëpp ci loolu lañ doon wax nan lañ mën a xoolee nit ki nga xam ne dafa ñëw pour leneen ñëwul pour gàmmu kese nan lañ ko mën a xoolee ñu bëri borom xel yu bëri daal wax nañ ci système yoo xamante ni noonu la ñuy xoolee nit ki loolu ñu ngi ciy wax am na ci yoo ay secret la kenn du ko wax am nañu itam ñoo xam ne takkuñu ay tëni ay civil lañ
ñooñu ñi ngi ci suñ biir te ñooñ dong la ñuy xool wala ñu mel ni ñooñu. waaw macha allah ñu ngi lay gërëm beneen yoon di gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a taxaw ci suñu kanam di gërëm it ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ci liggéey bi di ñaanal yàlla sëriñ bi Cheikh Ibrahima Ba yàlla yàggal ko fi ci suñu kanam li ñu sumb di siyaareem Ngodiba ñi ngi ñaan yàlla may ñu am ci ndam comme li nga wax ci wàllu càcc gi moom saa bu amee rek ñun am nañ lu ñu métti ñi ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moo ñu ci mën a dimbale yàlla na yàlla dimbale ñi ci ba bu ci kenn réerle bu kenn damm bu kenn fakkasalu bu kenn yàqule ñu dellu ñibbiwaat ci jàmm waaye daal sécurité moom toujours fépp fu mbooloo mi ne rek ñun ña nga fa waaw lépp loo xam ne alxalifa Cheikh Ibrahima Ba mu ngi ci yëngu rek ñun sababu Daara Mouhibine ñu ngi ci wetam. gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi ñu ngi gërëm mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci sécurité Daara Mouhibine sécurité Daara Mouhibine ay ndaw yu takku lañ ndaw yu am taxawaay ndaw yu engagé wu engagement boobu 2010 lañ am firnde bi benn gan boo xam ne niñ koy mën a waxee ci mu nekk gan ci ñun ñu ne ko tubaab lañ koy wax biñ xëyee suba teel balaa 10 heures ñi dajale mbooleem matériel bu neexoon fii ci bayal bi delloo ci ko ci bërëb yi ñu jógee ko tubaab bi mi ngi doon def jàngat biñ xëyee suba teel bañ ne gàmmu gi jeex na ni ñuy sawaree pour liggéey mu laaj Cheikh Ibrahima ne ko boobu ci jamono maa laaj baabu bala mu ne ko ndaw yi ñaata nga leen di fay mu ne ko déedéet ñii kay ñooy ñëw indi seen i tuut am seen taxawaay yàlla rek moo leen ñor maanaam lu ma jublu ci baat boobu rek mooy sécurité bi dañoo engagé wu ci lépp loo xam ne ni dafa bokk ci Daara Mouhibine ci heure bu nekk beneen bi ma ci indiwaat nga xam ne bu jege la toog nañ ci mois boo xam ne ñi ngi séntu nawet wala nawet démarré na ñu déclaré ñu ne xalifa bi dafa soxla ay ndaw yu dem Medina Baye Niass pour xidma lan lañ fay def ñu ni tabax goo xam ne nii foofu la ñu war a gàmmoyee te biñ calculé distance bi ñuy tabax ak gàmm soriwul kon nag sëriñ bi moom jël na engagement ne bërëb boobu moom danañ fa gàmmoyee mu jaaxaloon lool ñi nga xam ne nii ñoo seere woon sànc bi kenn ci ñooñu ñu mën koy wax muy Baye Ciss ñu ngi koy séntu sax ci siyaare bi ndax jot naa ci koo xam ne miri na la dëkk démb ne ma Baye Ciss mi ngi préparé dina ñëw te yaakaar naa ne ñëwam bi du dara rek mooy Daara Mouhibine taxawaay bu ñu def Medina Baye Niass ci liggéey boobu nga xam ne sëriñ bi moo ko digle woon ndaw yi ànd ci Daara Mouhibine yëpp engagé wu dem sécurité ba am fa taxawaay bu rëy beneen bi ci topp yàggul dara da tey bañ a seen nga xam ne muy kër gan goo xam ne nii xalifa bi moo ñu ko fàggul ci digg tey bañ a seen muy liggéey boo xam ne nii nañ ne donte mënta pare ren mais dinañ prévoir buy ñaari néeg sax ñu préparé ko bu ñu demee fa la ñuy dar ren ndaw yi Daara Mouhibine engagé waat waaye rawatina sécurité bi lépp lu xalifa bi digle na nañ ko def ñun dañuy am taxawaay rek ne ñun loolu ñoo ko war a matal ku ñu fi ta fekk rek yow liñ gëm mooy ñun dañ ñuy dimbale suñu taxawaay loolu la sécurité bi dañ leen ndaw yoo xam ne daal maanaam bëgguñu tànqam lu dara ay Daara Mouhibine ak fu mu mën a doon rek ñun danañ engagé wu pour dem jéem a matal loolu fii ba Gambie Babacar Cissé mii nga xam ne moo nekk Daara Mouhibine TV am nañ événement boo xam ne nii ba mu ñëwee fekk fa waa sécurité bi dafa am mbetteel waaye dafa sant yàlla ci loolu waaye heure bu nekk nun lañu engagé woo pour matal lépp loo xam ne ni programme la yi sëriñ bi di teew beneen bi ci topp rek nga xam ne dañoo demoon fekkele suñu mbokk da kenn ci sëriñ bi di Balay Salam Ndaw di sañ ci Galngooni gii li nga doon laaj porte parole di Pape Diaba keroog foofu liggéey nañ fa liggéey bu rëy boo xam ne nii kenn ci ñi nga xam ne ñoo jógee koo ci national bu Kaffrine bi dañoo apprécier ci ñun suñu liggéey bi ma laajee nan laa programmé sumay élément bi ma ko présenté dafa kontaan moom it mu présenté ma ni mu programmé ñu yegg ci point boo xam ne nii moom programme am yeggutoon ca ma ne ko loolu mënul ñàkk ci liggéey bi mu yëkkati loxoom jox ma kontaan lool ma ne ko liggéey bi du wax pour titre waaye dañ ciy bëgg a yàgg inspiré bi maanaam xaw nañ ci jël tuuti moo tax ñoom ak ñun buñ dajee dañuy am jëflante bu rafet boo xam ne nii ñoom dañuy kontaan ci loolu ndax ñoom buñ xëysee ñëw ñun ñoo leen mën a guider ci yu bëree bëri CRD bi passé rek ñoom laajte nañ sax kenn ndax bokk na ci sécurité bi ñëw ci jotaay ba wala déet mais boobu élément yi dañoo engagé ju tay ba ñu seen ñu bëri dañoo demoon xat-xat boobu moo ñu tere woon a dem ci CRD bi mais ñi ngi préparé loo xam ne ñoom ak ñun buñ ñëwee danañ toog ñu waxtaanee ko pour ziare bi lépp loo xam ne nii ñi nga xam ne ni ziare taxul leen a jóg ñu gàntal pexe yooyu démb def nañ ci réunion bu am solo
waaye liggéey boobu ñi nga xam ne ñoo ko gën a taxawee mooy éléments yi nga xam ne nii duñ leen ràññ ci tëni yaakaar naa mbooloo mi lu ci ëpp tëni lañ leen di gisee waaye yaakaar naa ne bëri na ñoo xam ne xamuñ leen te ñu ngi suñ biir loolu nag dinañ ci sant yàlla bu baax lu ko waral rek mooy ay ndaw yu sawar lañ am ndaw yu engagé yu rafet na ba yàgg ci lool ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite liggéeyu Daara Mouhibina ñoom fuñ toll dañuy contacter ak ñun yàlla defal ñu tawféex ki nga xam ne moo topp ci man de Insa Ndiaye dëkk fii Ngodiba wala nekk fii Ngodiba ci kër sëriñ bi donte Taïba la dëkk waaye lépp loo xam ne lu ñu war a taxawee la rek moom daf ñu ciy wutu bu yomb te rafet moo tax daanaka ñun ak ñoom lépp lu ñuy fas rek day yomb amul benn programme buñ mën a def wala bu ñuy def te du ne nañu woo éléments yi sécurité ñi ñëw teewee ko wala ñu ñëw bokk ñu waxtaanee ko moo tax suñu liggéey bi yomb ndax ñoom lañ dénk mboolem programme bu aju ci ziyaare Ngodiba waaye ñoom it yàlla def na tawfeex suñu diggante ba amul dara lu ñuy dugg te du dañuy ñëw diisoo ci ak ñun ba démb rek bi ñuy dem ci rajo bi ñu doon def pour ñu dalal leen dañ maa laaj maa leen ñun nag dañoo xaw a jàpp xëy na sax boobu ñu ngi calcul élément bu ñu fa war a yebal waaye ñun daanaka buñ concentré ci liggéey duñ bëgg dara rate ñun buñ xëysee ñëw li ñu gëm mooy ziyaare bi zéro faute loolu mooy suñu taxawaay ziyaare bi zéro faute lépp lu nit war a liggéey ci ziyaare bi ñun dañoo engagé wu pour liggéey ko keneen ku ñu ànd ci ñun nag dañ la sant dañ la gërëm mais ñun pare nañ heure bu nekk ñu ngi taxaw pour liggéey asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi sant di jéggalu ci kàddu yi gannaaw bu ñu joxee porte parole ba matal waroon na yemale foofu rek waaye ñi gërëm journaliste yi nga xam ne nii Kaffrine FM Wirane Vision Daara Mouhibina TV Télé Ndoukoumane ñëpp ñoo xam ne rek yoroon nañ seen i yëg-yëg ñëw taxaw ànd ak ñun ci lii rek ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah